Mouammar Kadhafi nekkoon njiit bu réew bu Libye xam ngeen ni ci printemps arabe bi moom ci la ñàkkee bakkanam 20 octobre 2011 la daanaka def na fukki at ak ñaar moom Mouammar Kadhafi ñu bëri xamoon ni ab panafricaniste voilà j'y arrive bu mag la bëggoon Afrique loolu amoon ay projet yu bëri tamit ñu ngi Sénégal ak jamono ji nga xam ne nag sonal nañu ko ba lottal ko ba di ko waaj a faat sax ci surtout jamono jooju ñu ngi doon wéy di wax ak Ahmed Khalifa Niass mu am yu bëri yoo xam ne xamal na ko njiit boobu woon te ñu bëri umpale ko loolu lépp mu nettali ko Moxtaala Gay ci waxtaan bi. kañ nga njëkk a rencontré Mouammar El Kadhafi. maa ngi ko rencontré pour la première fois il y a 5 ans après bu mu ñëwee au pouvoir bi mu ñëwee au pouvoir le 1er septembre 69 man maa ngi ko commencé xam 76 voilà 7 ans après waaw am na fi 44 ans 7 ans yooyu laa nekkul ak moom mais lii di si 44 yi yëpp maa ngi moom nekk nga xam ne damay toog fii sama téléphone sonné mu ne ma avion bi yegsi na yow la jël si ñëwal ñu ñëwal dañ bokk ndekki suba. seen circonstance rencontre bi nga wax ñu également relation vraiment yi nga amoon ak moom parce que ku jékki-jékki rek ni la avion bi yegsi na yow lay xaar. waaw loolu dañuy évoluer pour yegg ci. dafay bëgg di wax ni koo xam ne da ngay xalaat da ngay génn ay xam-xam ba nag dafa dañoo daje ci benn point mooy nit ki di xam histoire di ci extrapoler pour actualiser ko waaw ci kaw loolu nag lañ daan discuter. mu gis ne même ay xalaat yu mu amoon yoo xam ne dese na ko percé ñu wax ci mu am ci ay points yoo xam ne dafa tax moom mu améliorer li mu amoon. après muy évoluer ba nga nekk sax colonel dans l'armée libyenne. effectivement loolu am na créé woon nañu fa benn armée de libération du Sénégal mu sonaloon lool nguuru Sénégal ak bu France ñu di ñu wër fan la ñu nekk jaar na fii jaar na fële. waaw dans les années 80 effectivement loolu la man na côté bi ma yore woon mooy xalaat yi naka la Kadhafi di wàcc ay idéem ñu di ko doxal ci kaw suuf état wu libyen di ko doxal ak wàllu diplomatie di ci convaincre ay chef d'état africain pour ñu adhérer ci am na ci chef d'état yoo xam ne moom moo ma yebal ma dem démarcher leen ba mu invité leen moom en Libye ñu ñëw wala mu ñëw fa seet si leen ñu waxtaan ba mu convaincre leen ñu juboo moo tax gannaaw gi mu am presque une unanimité ak chef d'état africain yi. est-ce que accusation bi Léopold Sédar Senghor nekkoon fi président waxoon ni yow yaa nekkoon ci ginnaaw ñi nga xam ni dañoo bëggoon daaneel nguuram ba mu amoon sax ay coow yu ci jib est-ce que accusation boobu dëgg-dëgg amoon na ba mu sax dakkal le 1er juillet 1980 rapport am diplomatique ak Libye. waaw loolu man mi maa taxoon ñu dagg relation yi man sax lañ joxoon ambassade ba ma def ko sama siège ci foofu ci Libye ay sénégalais di ñëw di ma fa fekk di volontaire ci armée bi ma créé ñu defal ma formation militaire rapide ci académie militaire jox ma le grade de colonel parce que il faut nga commander troupe yi. est-ce que loolu dafa asseoir comme ni nga koy waxee nii dugg dans l'histoire dafa asseoir sa aura auprès des Sénégalais auprès de des confréries religieuses parce que moment boobu confréries yi amoon na doole trop te liñ doon séntu mooy disons cette révolution là islamique nga xam ni voilà. waaw lu mënoon a nekk la parce que su fekkee woon ne suñu projet boobu ak Kadhafi jàlloon na évidemment ère boobu dina entraîner benn idéologie boo xam ne yow Sénégal bi nga nekk ñi nga xam ne France ñoo leen fi ca campion dootuñ fi nekk kon xëy na ñun ñoo fi war a nekk xëy na ci la kër sëriñ soosu di am chance su bokk. pour ñëwaat ci décès Kadhafi bi 2011 20 octobre yow lan la fekk ak nan nga yëgee xibaar bi. non fii la ma fekk sama kër mais terewul ci jooju jamono maa ngi wax ak moom d'heure en heure presque dama daan teg sama téléphone
di dégg muy wax maanaam li muy wax yëpp maa ngi koy xam maa ngi koy yëg directement ba ci dernier moment bi nga xam ne mi ngi Sirte ba bu muy départ këram ci Sirte maanaam camp ci ay camp militaire la dëkk moom amuloon kër yi kii ni noonu camp militaire rek lay dëkk donc mu jóge ci camp militaire bi di dem alors ci lañ ko fekk booba waa OTAN teg nañu jël nañ seeni agent ñu teg ci seen oto yi ay yëf yoo xam ne yu tuuti la doo ko gis yoo xam ne dafay may ñu am géolocalisation ñu localiser nombre oto yi nga xam ne ci lay nekk waaw ñuy ciblé leen ak i avion kii leen bi nga xam ne kii nañ leen ñu wàcc ci wetu benn route fi nga xam ne ndox mi fa la war a jaar ñu dugg foofu abrité wu foofu nag la ñu wax seen agent yi nga xam ne en réalité dañu wane ne libyen lañ mel ni ñu ay libyen ñooñu ñoo ñëw di kii ay slogan mënuñ ko sax bu baax ñooñu ñoo ñëw attaqué ko na ñooy libyen yi téye nañ ko ñu ko téye woon benn libyen bokk ci léegi sax feeñal nañ loolu feeñal nañ dëgg-dëgg théâtre la. mais ba nga yëgee ni gaañu na. ban réaction nga am nan la def. waaw waaye sëriñ bi loolu lu neex a xam la ndee nit ki xar moo miin rek ci kër gi mu nekk fi gëri ko koy bés bu ñëwoon ne xar mi dafa dee ni ngay amee tristesse waxuma laa nit waxuma laa koo xam ne pendant au moins 35 ans non 35 ans yaa ngi koy fréquenter au quotidien. même wax nga sax si diggante mook Ablaye Wade waxoon nga ni bëggoon na sax jënd Méridien Président à l'époque à hauteur de 100 milliards. Oui. Est-ce que mën nga ko firndeel la. waaw effectivement amoon na proposition yi mi ngi ci carton état bi non seulement loolu mais am na doon na bëgg a def fii l'immeuble Libya gis nga boo jëlee corniche bi bala ngaa yegg direction générale des douanes ci sa droite foofu ñu def garab yi. zone boobu yëpp jëloon na ko ba ñëwoon na pour commencer implanter benn immeuble bu waroon nekk bu 80 étages wax ne foo mënoon seen nekk ci waa bu rëy xam nga 80 du caaran Sénégal ay 10 12 moo fi am 14 donc bu 85 étages waaw ci boobu jamono xam nga chiffres yi dañuy varier day gën di cher bon jàppatuma chiffres yi parce que dafay indi ci loo xam ne c'est pas précis. mais wax nga aussi ni moom yow yaa tax moom mu bëgg unité africaine en fait moom mu am sa combat là pour mener. waaw dëgg la waaw. expliquez ñu. waaw maanaam daf ma doon wax ne waaw arab yi ñu ngi nii amuñu fayda wax naa ak ñoom wax naa ak diw demoon naa bëgg def unité ak Maroc ñu saboté ko defoon naa fi unité ak Tunisie ñu saboté ko defoon naa fi unité ak Égypte ñu saboté ko kon nag léegi. arabe yi duñ dara duma leen di bàyyi mën na ko déedéet africain yi jël africain yi mu ëpp doole loolu nag moo ko waxee mu xool ñi toog nga xam ne ñoo dañuy fekkee lépp lu muy wax kenn réagir waxuñ ci ñu banalise ko ñu dem ñu toog ba quelques mois mu door ma waat ma ñëw mu ne ma tey nag jàppal ne da ngay defee conférence ñun ñi lay déglu famille baa ngi fii ñi fi nekk ñëpp dama leen a wóolu amuñu problème amul benn secret bu ñu leen nëbb léegi yow sa xalaat bi nga am pour ñun Afrique du Nord ñun arabe yi ñi dem benn ñu ñuul ñu mu nekk benn unité africaine loolu nu mu war a demee les grandes lignes waaw ma exposé ko les grandes lignes ne ko d'abord c'est un seul continent c'est une seule entité. jamono di dem ba ci 9e sommet de l'Union africaine nga gis ko muy jooy image boobu est-ce que da lay fàtte loolu da nga koy rappelé wu ba léegi. waaw xam nga moom itam nit ku sensible la woon ñu amoon kii la mbëggeel ci li muy def du def dara loo xam ne gëmu ko. moo tax boo gisee fi mu ne nii Libye ni mu mel sa xol day jeex. waaw bien sûr parce que dañu jëloon ay nit
ñoo xam ne ñoom dañ leen wane oui yéen ay falu yéen a yore lii yéen a yore laa ñu nax leen ñooñu itam jub naan oui Kadhafi kiiwul Kadhafi baaxul daagam nangam waaye bañ demee bañ xam ne moom jekko nañ leen awale yoon ñoo ñëpp bale nañ leen kenn nekkatu ñi dee nañ ñi ñu dàq leen ñu génnaa nekk ci exil ak vitam éternam dañoo jaay seen réew daal. Merci beaucoup Morsala Gueye pour cet entretien. Alhaji Malick Mouammar Kadhafi 41 ans de pouvoir daanaka ci printemps arabe bi jamono jooju 2011 ci lañ ko faatee ak rebelle yi fa nekkoon li nga xamante ni contestation la au début dem sax bu mu mel ni luy nekk guerre civile tudd nañ ci loxol France gis nañ situation bi li ci découlé jamono ji mais ñu taxaw tuuti aussi ci statut bi mu amoon moom Mouammar Kadhafi ci liñ doon wax am na ñenn ñu jàppoon ni dictateur la ñeneen ñi d'un autre côté jàpp ni ku bëggoon Afrique la li mu bëggoon mooy Afrique doon benn ci wàllu lépp dem beeg dikk beeg wàllu monnaie beeg yëpp gis nañ ko parfois yëre yi doon sol et tout lan nga retenir ci Mouammar Kadhafi. le guide de la révolution libyenne nekk ku nga xam ne marqué na temps marqué na époque am. marqué na yi tamit la vie de la Libye. Surtout Afrique également bokkoon na ci ñi nga xam ne ci ñi gën a bañ. ci ñi gën a bañ nooteel ci la bokkoon son rêve panafricaniste moo doon Afrique doon benn moo doon Afrique di yëkkateendoo di dóorandoo Afrique doon benn réew Afrique taxawal boppam mënal boppam demal boppam bëri na ay yu nga xam ne da ko doon bañ digganteem ak tubaab bi rawatina digganteem ak France te xëy na idée révolutionnaire yooyu mu amoon ak mbañ googu moom moo tax ba ñu bari jàpp ni loxo France dugg na ci daaneel gi nga xam ne daaneel nañ ko tey jii boo demee Libye ñu ci bari dañuy réccu jóge gi fa Kadhafi jóge parce que seen dund ñoŋoon na lool doonte dañ doon wax ni régime dictatorial la mais sur le plan économique ak itamit dund askan bi yombaloon na ko yombal gu nga xam ne Libye mi ngi woon ci yoon bu extraordinaire tey nag suñu papa Ahmed Khalifa Niass ñu bëri découvrir nañu lu ñu xamul woon ci moom ci digganteem ak Mouammar El Kadhafi ci digganteem ak Libye ak sax soldat gi nga xam ne nekkoon na ko ñu bëri de loolu moo leen gën a loolu lañ ci gën a jàpp comme renseignement c'est un homme multidimensionnel un homme bu nga xamante ni xam-xamam aussi kenn naatable wu ko donc mu marqué son époque moom tamit continuer également di participer ci dundu Sénégal par les idées et également ci wàllu xam-xamam donc nekk na nit bu nga xam ne dans les relations entre le Sénégal et la Libye am na lu mu ci joué donte am na ci ay jamono ay ñagas yu nga xam ne amoon na digganteem xëy na ak régime bu fi nekkoon mais en tout état de cause ce qu'on peut retenir c'est que Kadhafi est un panafricaniste bañkat la woon xëy na le rêve de voir l'Afrique unie gisu ko ay njeexitalam aussi njeexital bu triste la. oui absolument muy des images yoo xamante ni ñaawoon na trop ñu ko gisoon Ibou. on a retenu aussi xamoon nañ xameel gi mais Ahmed Khalifa Niass am na itam lu mu wax mu yenn projet yu Mouammar Kadhafi bëggoon am fii ci Ndakaaru lu ci mel ni jënd hôtel King Fahd Palace. wala ci boori Corniche bi aussi en face direction générale des douanes tabax fa benn immeuble bu 80 étages. yooyu dégg nañ ko sax soxna naata kilifa yi ñëwaat ci. muy loo xamante ne mébét la parce que combat am yëpp moo fexe woon mooy fexe ba Afrique doon benn kilifa yi nga xamante ne ñooy décider mën di toog di waxtaan ci lépp loo xamante ne dafay jëmale kanam continent bi lu mel noonu sax moo gën a tax occidentaux yi fexel ko ba li am muy loo xamante ne vraiment c'est regrettable parce que ñun xam nañ ñoo xamante ne ils ont vécu l'ère de Kadhafi ci diwaanu Libye mais ba mu fa jógee dañu obligé ñëw parce que liñ doon dund ak ni ñu leen yombal woon nekkin ba dafa changé complètement du coup dañu obligé woon ñibbi si fii ci Sénégal muy loo xamante ne vraiment dañ koy ñaawlu mais tamit wax ci suñu kilifa gi ñu ngi wax colonel mais ñun tamit wax nañu ne bokk nañ ci doomu Sénégal yi njëkk a tàggat ci wàllu journalisme au-delà de xam-xam bi mu am tey ci wàllu diine tamit ni ko Malick waxee c'est un homme multidimensionnel koo xamante ne vraiment xam-xamam
kenn dootu ko natable. Cheikh, un mot pour terminer. Voilà, visionnaire en même temps li nga xam ne moom moo di nekkoon na nit koo xamante nii nag ku engagé woon la ci li nga xam ne nag loolu la doon amal saa su nekk itam muy jëmmal lépp lu soxal lu bootoo ci tundu Afrique. Sonaata wax na ko moom moo jur ñi nga xam ne itam ñoom ñoo féetee ca xeetu tugal gi donc amoon benn bët boo xamante ni donc dañu ko doon xoolee digganteem ak réew bu Sénégal mbébét bi nga xam ne également amoon na ko fii te mujjut sotti Sonaata doonoon koo xamante ni nag doon bañ bu baax a baax doon xeex itam li nga xam ne moom moo di ak nooteel. Merci beaucoup Cheikh. Fatou Mouhamar Khadafi am na situation bu compliqué bu mu indi ci Sahel bi notamment li xew ci ay Mali Burkina Faso yooyu yëpp booy xool situation bi mi ngi découlé ci loolu noonu. Merci Mortala pour entretien bi, merci aussi Ahmed Khalifa Niass. Dañuy jàll ci ponk bu mujj muy suñu gan ñu dalal ko. EDN Info groupe WhatsApp la 76 693 89 04 abonnement 500 chaque fermement 500 foofu la mbokk yi.